alhamdulillahi alkarimi silminan alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin ibn abdillah sayyidil jinni wal bashar wa ala alihi wa ashabihi wa khulafaihi at-tayyibin at-tahirin wa man iqtafa baqiyata atharihim waqtada bihadihim ila yawmi ddin wa radiyallahu an jaaril badi'i wa ajabil kawni khatimatil mujaddidin wa baqiyatil ulama'il amilin mawlana ahmadul khadim kana lahu bi karamihi al baqil khadim al kha'il lastu ashukku abadan fi kawni jaaral badi'i ajaban lil kawni. mbokk jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne yéenay topp seen jataayu bopp jataayu Murid Sadiq fii ci seen rajo bopp Best FM 101.2 delsi nañ di sant suñu borom tabaaraka wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikh Ahmadou Bamba xadimu rasulillah di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha al xalifatul aam li taifatil muridiya suñu borom yàggal ko fi téewéral ko ba yéene ji nga xam ne am na ko yépp ci liggéeyal sëñ Tuubaa mu def ko ci coobareem te naan ko moom di ko ñaanal njabootu sëñ Tuubaa di ko jàppale ci liggéey bi ak njabootu cheikh yi di jaajëfal Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ñu ngi nuyu bu baax it mboolem auditeurs yi ak auditrices yi di ñaanal ak a siyaare suñu sëriñ suñu xarit sëriñ Xarim Lo Gaydel moom suñ Moussa Lo moom suñ Muluy sax ñaan suñu borom wéral ko bàyyi ko ci kanamu njabootam mootali ay yéeneem ak mébétam te lépp ñu ànd ko di nuyu it suñu way jur sëñ Abdou Thiam fële ci Touba Bagdad gannaaw loolu mbokk yi nag ñu dikk ci émission bi ñu def muy jataayu Murid Sadiq seen mbokk Abdoulaye Thiam di leen ko defal àjjuma ju nekk ci waxtu wi ñu ndokkeel ñëpp nag ci weeru màgg wi ñu nekk mooy Chaban ak bis bu rëy bii ñu toll tey muy nisfu Chaban di bis bu am histoire ci yoon wi muy nisfu Chaban bis boo xam ne li ci xew bari na waaye jëmmi weeru ci boppit di weeru suñu borom tabaaraka wa taala boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni Chabaanu shahri maanaam Chaban sama weer la nga xam ni ci weeram yi la bokkoon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Chaban nga xam ne teraanga yu bari suñu borom defal na ko waaye dinañ ci tudd benn rek te mooy ku ne xam na ni ci nisfu Chaban ci la ko suñu borom tabaaraka wa taala joxe woon ci la suñu borom njëkk a julli ci moom muy aaya bii nga xam ni mooy inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ci weer wi la njëkk a wàcc ci bis bii ni Chaban ci la wàcc kon looy rek doy na sëkk teraanga te mooy aaya boobu nga xam ne suñu borom mu ngi ko wàccee ci Chaban waaye ci nisfu bi muy inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman waaye weer wi tamit di weeru si Ahmadou Bamba xaadimu rasul muy weeru Chaban daana wax ne Chabaanu shahri dañ ci joxe benn mayit rek benn bayit boo xam ne dana doy sëkk li wax ne shahida li Chabaanu bi anni mu'minu wa muslimun wa muhsinun wa udminu sëñ Tuubaa nee na Chaban seedeel na ma ni man mu'min xaqan laa Chaban seedeel na ma ni man muslim xaqan laa Chaban seedeel na ma ni man muhsin xaqan laa loolu doy na sëkk ci weeru Chaban bi ci desit mooy bindikati yoon wi yëpp seede nañ ci ne sëñ Tuubaa ngi feeñ jamono ci bisu Chaban maanaam fukki fan ak juróom ci Chaban ci weer wi di Chaban kon ci la sëñ bi gane jamono loolu
mboolem bindikat yi yoon wi ak borom xam-xam yi te it mag ñu bari jëlee nañ ci ñoom sëñ bi wax leen ko ku mel ni sëñ Amsatu Jaxate radiyallahu anhu kon weeru Sha'ban wii ci fukki fan ak juróomi ci la sëriñ bi feeñ jamono kon doy na sëkkër teraanga ci weer wii ne ci la sëriñ bi feeñ ñetteel bi it mooy maam Cerno Birahim mi nga xam ni moom lañ ci màggalal tey ku ne xam na ni bis bii ci la gise woon ak magam ju baax ci sëriñam ba yaakaaram ja muy Cheikh Ahmadou Bamba ci keroog bi nga xamante ni dem na ci géej gi ba ñibbisi nga xam ni muy tukkeem bu barkeel boobu nga xam ne moom lu tukki woon ci géej gi bi mu ñibbisee ci juróom benn fan ci weeru Sha'ban ba dem Ndar ci la woolu maam Cerno ci bis bi la ko woolu woon keroog la njëkk a gisee mu ne ko Cerno dem naa ba ñëw loolu kon bis bu rëy kon ñu fas yéene tey waxtaan ci ni ñu ko baaxoo defee rek ndax Sëñ Tuubaa la ci am ñaari jàmbaar yoo xam ne dañ leen cee boole benn bis te ku ko def mooy Cheikh Mamadou Fadal muy maam Cerno Birahim Ndamal Daaru ak Serigne Saliou Fall kii di rakki Sëñ Tuubaa kii di rakki Cheikh Ibra Fall maam Cerno nag maanaam suñ ci bëggee waxtaan taarixaloon nañ ko mu ngi gën a àddina ci yor alxames fukki fan ak juróom ci weeru gàmm ci 1862 ci miladiya loolu mooy taarixam waajuram bu góor mu ganiyun ani taarif muy Sëñ Mor Anta Sali radiyallahu anhu mooy waajuram bu góor waajuram bu jigéen mooy Soxna Faat Isa Jóob Soxna Faat Isa nag soo ko xamul mooy doomi Njaga Isa moom Mourou Fa Xujja moom sëñ Maxtaan Ndumbe Jóob mi sañ joon kokki wala deexee itam nga ni Soxna Faat Isa moom Soxna Absa Lawbe Mbàkke bintu Ahmadu Soxna Buso bintu Maam Maaram nga xam ne noonu la bokkee ak sëñ Mor Anta Sali kon kooku mooy waajuru mu góor ak wu jigéen bi mu feeñee nag jamono kéemaan yu bari feeñ na ci ni ko sëñ Musaa Ka taarixale ci ama salfajin la ñëw ci duniyaa nee leen suñuy nopp bi xëyri suniyaa fukki fan ak juróom ci weeru gàmmu di alxames ja gaynde ga ñëw di yëmmu keroog la cheikh bu mag ba faatu Mam Bala Aysa faatu at ma laatu maanaam bi mu feeñee rek la maamam jii di Mam Bala Aysa di waajuru sëñ Mor Anta Sali daal di wàcc liggéey mu ni bis ba mu ganee àddina daal di tàggu daal di takku la Cheikh Bamba xam ni am na lu mu doon sakku nee na keroog àll wa jëm doon jànge lu rëy la fa taxaw ca kaw di fenk danaa ko sooy amiru muy wasiiru sooy xut bu muy xawsu te moo lay sóoru loolu sëñ Musaa Ka moo ko def seere ci gën a jamono Maam Cerno xam ngeen ne nag ci sunnatullaahi ci luwaay yi nga xam ne suñu borom da koo def te kenn sañu ko violé mooy amul benn yonent wala benn xalifatullahi fil ardi ku yàlla masa yónni jamono te boolewulaak koo xam ni mooy doon sa bras droit mooy doon sa loxo ndeyjoor ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna kulla nabiyin wa rasulin wa xalifatin waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne maa baasa allahu min nabiyin wala staxlafa min xalifatin illa kaanat lahu bitaanataani bitaanatun ta'muru bil ma'ruf wa tahudduhu alayhi wa bitaanatun ta'muruhu bi sharri wa tahudduhu alayhi wal ma'suum man asamahu llah sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni yàlla suñu borom du yónni mukk benn yonent wala mu yónni benn xalifa ci kaw suuf lu dul dana ko jox ñaari bitaana
ñaar ñoo xamante ni dañuy ànd ak moom kenn ki da koy jàppale ci liggéeyam di ko dëgëral waaye kenn ki da koy jëm a yàqal ki koy jëm a yàqal nag mooy ku yàlla musal ku ne moom dana la musal ci kookee mu dellu wax ni moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam man waliya minkum amalan fa araada allahu bi xayran ja'alahu waziran saalihan in nasiya dakara wa in dakara aana nee na ku suñ borom jox responsabilité dana la jox wazir mooy loxo ndeyjoor boo xam ni moo lay dëgëral ci liggéey boobu nga nekk loolu nag bu njàngi histoire daneen gis ne yont yàlla Moussa jox na ci yàlla joxe na ci misaal mu leer ci bi mu ko yónnee te fekk làmmiñ wa leerut ba munta def communication ni mu waree te xam ngeen ni communication dafa laaj fasaxatu lisaan làmmiñ wu leer wax nañ ni ci bi muy ndaw demoon kër Firawna ci histoire boobu ñu nettali ci diggante soow mi ak xal yi ci Firawna ba mu jëfandikoo xal yi moo taxoon lakkoon làmmiñ mi lakk gémmiñ gi loolu moo ko topp ba làmmiñ wi leerutoon ala kulli xaal bi ko suñu borom yónnee te mu xam ni moom communication bi mu bëgg mënu ko defal boppam mu xool doomi tàntam ji wax Haarun mu ñaan suñu borom mu def ko yonent waaye ñaan suñu borom it def ko mu nekk bras droit di ko defal communication moo tax foofu la borom xam-xam yi sukkandiku ne kenn mënul lu kenn dara moom wérul ndax Haaruna bu nekkee yonent yàlla Moussa moo tax Haaruna axi ushrid bi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kasiran innaka kunta bina basiran dafa daaneel kàddoom rek suñ borom ni ko xaduti te su'laka yaa Moussa te suñ borom defal ma Haaruna mi mu nekk bi yonent waaye mu nekk sama saar woowu yi nga xam ni day nettil diggante yonent yàlla Moussa ak Firawna ak Haaruna moom ma wax moom la Sëñ Tuubaa doon jàng Taasimim a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim Taasimim tilka ayatul kitaabi al mubiin natlu alayka min naba'i Moussa wa Firawna bil haqqi li qawmin yu'minuun inna Firawna alaa fil ardi wa ja'ala ahlaha shii'an yastad'ifu taa'ifatan minhum yuzabbihu abnaahum wa yastahyi nisaa'ahum innahu kaana minal mufsidiin wa nuriidu an namunna ala alladhiina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum al-waarisiin suñ borom ci aaya yooyu ci gàttal rek moom lu saar wala Sëñ Tuubaa doon jàng baax ci wa aqi Haaruuna huwa afsahu minni lisaanan fa arsilhu ma'i rid'an yusaddiqnii inni axaafu an yukaddibuun qaala sanashuddu adudaka bi axiika foofu la Sëñ Tuubaa toll ci saar woowu fi suñ borom di wax ne ni yonent bi naa la nettali xibaaru Moussa ak Firawna waaw bi Sëñ Tuubaa di jàng baax si ci fii yonent yàlla Moussa da waxee suñu borom ne ko sama mbokk mii di Haaruna day moo ma gën a leer aw làmmiñ moo ma dàq communiqué ndeysaan moom fasaxatu lisaan làmmiñam moo gën a leer sans os kon nag def ko bi yonent bi si ni ki tey moo tax ku naan kenn mënul ko dara xanaa jàngoli fa arsilhu ma'i la ko wax fa arsilhu ma'i yónni ko tey bi si ni ki tey mu nekk nabiyun mursal ba ànd ak man bu ko defee yu saddiq nii mu di ma dëggalal waaw ndax kat inni axaafu an yukazzibuun ndax ragal naa kat ñu weddi ma te man mënumaa communiquer kon yabalal Haaruna mu ne sama wet di ma communiquer daa daaneel kàddum rek suñu borom ni ko sanashuddu adudaka bi axiika dinaa dëgëral dinaa def sa përëgu ndeyjoor bi mooy dinaa ko def mu nekk sa loxom ndeyjoor ci sa mbokk mi di Haaruna waaw loolu fa la Sëñ Tuubaa feeñ ñu ñëw ne ko soxna Fatou Issa Diop am na gan waaw moo tax ba mu feeñee ci saasi rek la maam woon sa li ñëw ci moom ne ko yow kat yàlla nangu na sa ñaan sa gan ga ñëw na yàlla nangu na sa ñaan sa gan ga nga doon ñaan sa borom kat ñëw na waaw nga xam ni kon loolu lay lu yéeme loo xam ni Sëñ Tuubaa keroog bi maam Cerno feeñee sax Sëñ Tuubaa moo bind toqantal
bind safatu mun jiyaat daal di xar perma dugal ca ñu jottali ko loolee moom la maam Cerno njëkk a jëfandikoo ca dundam muy loo xam ni sëñ Tuubaa njëkk ci moom laa bëgg a wax rek te ni mu njëkk ci moom it noonu la mujj ci moom waaw sëñ bi moo njëkk ci moom waaye sëriñ bi moo mujj ci moom loolu kon dafa baax ñëpp xam ko ñu xam ne kii nuy waxtaane tey muy maam Cerno jëmm la joo xam ni sëriñ bee njëkk ci moom waaye jëmm la joo xam ni sëriñ bee mujj ci moom kon bi mu feeñee foofu la jaar ci feeñ duñ ci sori bi mu toll ci jàngit sëñ Tuubaa moo ko defal lépp moo ko jàngal yar ko waaw loolu danañ ci ñëw ci yaatal waaye xam ngeen ni ko sëñ Tuubaa waxee maam Cerno bi mu koy jàngal bu ko indeelee téere rek letti nañ ko fi ay yoon bu indee téere bu mu indi ak lu téere ba rëy sëñ bi def naan ko ubbil mu ubbi mu jàngal ko xir wu njëkk wa maanaam page bu njëkk bi la koy jàng rek dégg nga ko Cerno mu ne ko waaw mu ne ko li ci des bàyyi ko mbokk dimbalee ko mbokkam li ci des bàyyi ko mbokk dimbalee ko mbokkam nga xam ne maam Cerno ni mu déggee page bu njëkk bi noonu lay comprendre téere bi yëpp noonu lay xamee téere bi yëpp te sax donte jàngu ko loolu kon daa fekk ni ñaan gu sëñ Tuubaa ñaanoon mu nangu moo waral loolu moo tax te dégg sëñ Moussa Kanaan fekkoon na Cheikh Bamba di ñaan bur yàlla jàmbaar ju askanoo ci Maam Balla keroog la Maam Mor Anta naa Cheikh Bamba sa ñaan nga nangu na ki lay yor yéen ba xam naa ni sooy doonee rasulullahi muy sa Muhammad mbaa aliyun billahi xam naa ni soo doon Moussa mu dim Haaruna yooyu le mbir ak yi le nuróona loolu la sëñ Moussa ko wax moo tax maam Cerno sëñ bi njëkk ci moom waaye maam Cerno sëñ bi moo mujj ci moom ndax moo ko jàngal xam-xam moo ko yar moo ko defal lépp sëñ Moussa Ka nee na Bàmbaa ko yar Bàmbaa ko jàngal alxuraan ak xam-xam jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam Bàmbaa ko jàngal alxuraan ak xam-xam jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam Bàmbaa ko yar ko ci waxtu sigari musul tàggoo moom li waxtal ki bari musula juyoog moom musula juyoog digalal Cheikh Bamba musula fanaan fu dul fa suufu der ba waaw nga xam ni loolu day tegtale ni kon sëñ bi moo ko jàngal ba mu ne ar moo tax loolu waykat du dox Bamba ko ni baa ba ni ko bàyyil maam Cerno jàngal ñi fi raw loolu mooy dëkk waaw loolu dina si ñëw léegi waaw kon foofu la jaar ci njàng am na benn jamono boo xam ni seen waajur yabaloon na leen moom maam Cheikh Anta ñu dem ci Sëriñ Ñang ci foofee di Bargny waaye yàggulu fa ndax dañoo wax ni ñoom nekk fu seen mag ju baax ji nekkul daal loolu moom mënuñu ko noonu lañ rocc ko jaar ci jëmb bi ba ak siwaat del siwaat ci seen waajur waaye lu dul loolu lépp maam Cerno sëñ Tuubaa moo ko defal moo ko jàngal ni ma ko wax léegi moo ko tarbiya bi nga xamee ne jàngal na ko nag ba def ci moom li mu def ci moom ba yoon wi sosu xam ngeen ni sëñ Tuubaa moom la féetale woon njàngum xam-xam mi xam ngeen ni bi sëñ bi jógee Mbàkke Kajoor di ñëw Mbàkke Bawol ñoo ànd bi sëñ bi ñëw sanc Daaru Salaam xam ngeen ni maam Cerno sancub Daaru Salaam bii bokk na ci ñëpp a teg tànkam ginnaaw Cheikh Ibra Fall ci suufu Daaru Salaam bi sëñ bi ñëwee ñoo ànd bi sëñ bi ñëw Touba it moom ñoo ànd bi ñu ñëwee Touba it sëñ Touba jël xam-xam bépp teg ko ci loxoom xam ngeen ni daara alxuraan bi ko sëñ bi sancee ci bi sëñ Baara gane jamono ci daaru alimul xabiir fekkoon na mu dalal ñoom sëñ Fàllu sëñ Moom Mustafa sëñ Masamba sëñ Omar Mbàkke gelo ngel waaye ginnaaw ba leen dox sëñ Daam biñ jàngee alxuraan ba yeggal it sëñ Tuubaa ci loxoy maam Cerno la leen jox teg ngir mu jàng leen xam-xam bi nga xamante ni 1895 jot na te sëñ bi war a dem ci géej gi sëñ Fàllu netti na ko ñëpp dégg ko keroog bi mu waajee ba taxaw
la mu wax ñëpp dégg nañ ko dénk naa leen yàlla ak yonent bi dénk naa leen seen bàyyi Cerno mii damay liggéey léegi ma del si ngeen añ daal ni Cerno njaboot gaa bokk na nga leen yor bu dee boo leen mën a in am kana bu dee Touba man ngeen leen yor ci Touba in am kana su dee mën a nekk baax na su mënta ne foo leen mën a yor rek ci biir réew mi ba ma del si baax na loolu defe naa ab cër gënu koo rëy sëñ Touba responsabilité bu toll noonu la joxoon maam Cerno te xam ngeen ni booba yoonu murid cible la ñaan la sëñ Touba ñu ay cible lañu tubaab yi may ñu leen dara ak ruuxalekat yi fu ñu bay ab tool ñu leen di fii fu ñu samp kër ñu leen di fii dégg nga sëñ Moussa Ka li wax taalib sëriñ bi fay fi Touba ak Mbàkke ci teye ko wuteeg booba kon booba metti woon na lool waaye maam Cerno nekk ci li mu nekk rek yore njaboot gi di leen jàngal ni ko sëñ Moussa waxee ak sëñ Fàllu suñu bàyyi Cerno moo nu jàngal ba ni ar waaye moo nu yee moo nu yar ba ni nër waaye moo nu yee ba ni jar loolu mbokk yi lépp ngi ci biir waaye maam Cerno doy na sëkk ci li ko sëñ Tuubaa seereel ci ñaari kàddu yi ci ay lettres yoo xam ni ñëpp teg nañ seen bët bokk na ci la mu wax ci biir lettre ba ayyuhal masbuuxu bi xubbinaa ayyuhal masbuuxu bi xubbinaa yow mi nga xam dañ laa ren di ci bëgg nu maanaam bëgg sëñ Tuubaa bu doon ab gàtt yow dañ la ci rendi wala bu doon paaka rendi lañ la ci yow Cerno sëñ Tuubaa moo ko seereel kon defe naa ak cofeel moom kenn mënu ko bëgg sëñ Tuubaa kenn mënu ko gën a def maam Cerno beneen seede bi ibrahimu lladi lam yufaariqni fi sigarihi wala fi kibarihi mbokk yi man leen loolu doy na sëkk loolu doy na sëkk bu doon dama ne bu doon doy loolu doy ibrahima alladi lam yufaariqni fi sigarihi wala fi kibarihi sëñ Tuubaa nee na maam Cerno mooy jëmm ji nga xam ni mësta tàqalikoo man ci bi muy ndaw ba bi muy mag xanaa bu doy bu yamoon foofu mu doy waaye ibrahimu alladi lam yuxaalifni fi sigarihi wala fi kibari waaw ibrahima mi nga xam ni mësta wuuteeg man fee tàqali xoola wax waaye daf ni fii mësta wuuteeg man ci bi muy ndaw ba muy mag kon maam Cerno sëñ Tuubaa moo njëkk ci moom waaye maam Cerno sëñ Tuubaa mu mujj ci moom waaye xam ngeen ni loolu lépp dañ ko fàggul mbokk yi waajur bu baax lu am solo la ci doomu aadama rawatina waajuru jigéen soxna Faat Isa maam Jaara bu sa doonul kenn waaye soxna Faat Isa ponkal la woon moo xam ni jàmbaar la woon joo xam ci wetu suñu moroon sëri jàmbaar yi fakk tëdd la moo soxna Anta Njaay waaw ñoom ñëpp ñu nekkoon ci wetu suñu moroon sëri soxna Coro mooy waajuru suñ Balla Coro suñ Cheikh Coro soxna Absa waajuru suñ Cheikh Absa ñoom ñëpp ak soxna si Jeey Jóob waaw waajuru suñ Masamba ñoom ñëpp maam Jaara dalul kenn waaye ay ponkal lañ ay jàmbaar yi fàkk tëdd lañ xam ngeen ni soxna Faat Isa lu maam Cerno am ginnaaw yàlla moo ko fàggul